Bon salam salam mbok mi xarit am di jam ak réseaux sociaux rawati ne yeen ñi nga xamanteni yeen safo di bégué tafa diko titéro diko sago sa suné je vous l'avais dit que ni tafa nekku ci comédie direct tay ci la war di wax wara moko wara tax génn hein parce que lu comédie citoyen la té warna mëna gis lo xamanteni tay warna ci wax mu wax ci parce que amna ay soppé partout dans le monde amna ay xalé yo xamanteni tay mëna guñ sax dox mais tay ko ci wax mo ne la tafa farama ren kon amana ñoon tafa warna mëna wax lo xamanteni tay manam dina am lu bari lu mu def ci ñoom wa té dañoo gis lo xamanteni tay mi ngi lembe rew mi ñu gisoon ko fi gisaat ko fi té wax waxaat du bari wax amana lañuy wax mo am fu ñu tollu duñ sori nak tay ci waxtaan bi comme d'habitude parce que xol yi feexul à 100% té mënon na baña démé nonu muy benen lu motif bu bess ñu war ci xoos ak yeen waxtaan ci ak yeen lancer wat ci suñu message fokk tay wuñu diko gis té duñ tay di ci wax momo waaw le motif bu bes bi lo ci wax waaw man dal gnaaw bu ma sante yalla ci jëli ci yoonte bi sante sama ñaar wajur ma ngi sante kep ko mi ngi bëgg mu kaas dala wax mu kaas tamit ngi lay bëgg xam nga tamit ni ay xalé lañu te parfois tam heureux day am waaw loolu mom am te tuba bi neena le heureux est un être humain la tuba bi le heureux est un être humain boy balé sen ci ngeen di def momo boy balé sen ngeen di def momo boy li musse le this du ko li jëntu li ma ko li jëntu bay sama loxo c'est gayo man tamit xam nga moy sa problème man momo man ba dama gëm ni amul lu nekk ci yaw di la def ngay do rek la ñu waxtaan ak ñi ci ñek ak teranga comme dab gaay di len jéggelo di len fatale ni yaramam mo tang kérok l'autre jour ci commentaire amna ñuma gis ñu naan momo mi mbar da ci bëgg tay mi ngi ñew di réagir ni koku say wax duma ko mujjé bañumako mais duma ko defé ni momo bañuma li way tafa dagal ma émission momo alma li xam nga luma bëgg bu waxat fek émission bi di jeex gaay ha di len wax ni combat mbeuru luñ doon ki luñ fuñ nekkon wa le motif bi di len wax ni yow mi nga xamanteni ya def lolu di la ñaan ngir yalla ak yenenbi wa rasuli nga xalat même budul tay sa bop ñeekel ci ku jigen moy doni lu ne parce que mo meuna jur président Eliman mo meuna jur Waliw mo meuna jur lu ne waxon nako duma tay ci diko waxat legui yow imagine toi après koku nonu bu magge wara mag am jabot am yenen ak yenen yo xamanteni tay daf ko wara gérer neena la jigen magasin la lepp luñ mën ci diko sutural nañ koy def yow ko goor ki xana yow waro doni Eliman après waro jité ji rew waro don yenen ak yenen yo xamanteni mo lol doomu gor gu ne war nga tok diko xalat parce que war nga doni lenen ak lenen non li musul justice munu ko lijeenti li ñun ñokay lijeenti li ñun ñoko mëna lijeenti parce que boy ñom munu ñoo gëna bëgg ñun ñu leen gëna tiaga fop diko delu waxat man ma leen gëna son fop yo xam nga ñun ñaar ñun sonné ñun xam nga ko tiba ñun ñun sonné xam nga ko yow mom kan mo fi son yow fi non tiba yow xam nga dañu son ñaar ku man dama ma wax dama son saway jerejef di len fatale émission bi du meuna sori parce que xol fu mu jugge gemi nguy nacc ne len di wax jamm te saway gemi ñame ngi nacc han ya nga deg di la wax ni han ñogi jéggelu bép baat bo fi deg bo xamanteni amana waro ko won deg rek ñogi tub bu baax parce que même bu dara am nañ yar ak teggine parce que yar nañ ñu fañ ñu wara yaré wax mo jot rek ñu genn di wax han mais bu dul lolu duñu deg ñu wax te suma juumul wax ñu fi len lo xamanteni waxa bu dul war bu dé amna tamit xamal ne mata dik doomu adama la mata dik tafal ak momo lepp lu ci jup tamit ñu xamni suñu borom la ñogi jéggelo di la ñaan yow tamit lolu nonu nga def bu mëne baña amati mo gën han momo parce que ñaaw na quoi wa non xam man sama xol mo fess ta bayil may doore nga may téy way boy yow man sax damay dooral wa non bayil may doore nga may téy sama gaay na di len wax ni man momo kaas sama xol mo jeex di len wax ni corona bi yalla fi jogé yalla def jamm ci rew mi yalla musul ñu ci balaay musul ñu ci seytane di la wax tafa bayil may door ngay téy sama loxo way dimbali ma way sama gaay message contane na merlo nga ma trop ay dimbali ma jerejeuf gaay hein mais buñu faté fi ñu bind sabonné mom ngay laal mo andi la benen genre cloche nga bëss ko cloche bobu non après nga bëss tout ci kaw lepp lu tafa dugalati ci katanu yalla di nga fa jot bo fa joggé man nga daw laali momo kas ndank en recherche ko bo di nga ko gis ci katanu yalla mok tafa ñoy and souvent nga abonné ci chaîneam di len contané lu bari di bëggé wa sunu tv tamit bu faté abonné ci sunu tv ñom pako jazz sama frère de sang bawuñu kenn kep ko xamanteni yaangi jappalé tafa yaangi ci ginnawam rek avec toute l'équipe de sunu tv merci à vous et à tous